Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko di jaay ay moquette ak lépp loo xamante ne aju na ci immobilier numéro téléphone am 77 631 77 14 loolu mooy numéro téléphone am ku ko ci woo di nga ko ci jot incha allah rabbi mbokk yi tey dañuy waxtaane loo xamante ni lu am solo la ndax doomu aadama ji suy dund war naa xam sunu borom yi nga xam ne daf ko gën a laate ci ay mbindeefam lu mu bind lu nekk dafa am lu ko ci gënal loolu nag lañ bëgg a wax ak bu ko defee doomu aadama yi bàyyi ko xel ba ci ku ci nekk ñu xool daraja ya nga yore ak la sunu borom def ci yow ngëneel ñu xam waxtu wu nekk ak jamono ju nekk nan la war a jàppee ak nan la war a fonke ak ngëneel ya sunu borom def ci yow ndax sunu borom moo wax ne wala laaxiratu akbar darajaatu akbar tafdilan fii ci àdduna sax daf fay gën a lente waaye rawatina àllaaxira sax gën a lente na fa ay ngëneel yu mu fa am yoo xamante ni du ñëpp ñoo ko am buñ ko tàmbalee ci sunu borom tabaaraka wa taala bi mu mbindee fii daf cee tànn ñu ko ci gënal mu tànn ci ay yonant yi 300 ak nangam ba ci mu tànnaat ci 20 ak juróom yooyu mu tànnaat ci juróom yooyu mu tànnaat ca ñaar ba ca kenn ku ko ci gënal xam ngeen ne bu demee ci yonant yi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad mooy ki ci gën Ibrahima mooy ka ca topp ak Nuh ak Musa ak Isa waaye ñoom ñoo ñëpp daa tànnaat ci seen biir tànn ci Muhammad mu gënal ko Ibrahima topp ca bi mu bindee li nga xam ne moo di malaaka yi tamit xam ngeen ne Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ko ci gënal Asrafil ak Israfil ak yooyu yëpp ñu ngi ci di ay malaaka yoo xamante ni tànn leen damay bañ audio bi gudd moo tax waxtaan wi gudd moo tax duma ko mën a détailler ba mu jeex waaye ñooñ ñëpp malaaka yi Jibril alayhi salaatu wasalaam mooy ki ko ci gënal bi mu tànnee tamit pàkk yi nga xam ne moo di pàkk suuf yi pàkk bi ko ci gënal mooy makkatal mukarama beneen ba ca topp mooy madinatul munawara ba mu tànnee li nga xam ne moo di jàkka ji ko ci gënal kaaba ga mooy gi ko ci gënal muy baytilaal haram ji ci topp mooy jàkka yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tànnee li nga xam ne moo di bisu àjjuma mooy bis bi nga xam ne moo ci gënal sunu borom tabaraka wa taala ndax nee na bis boobu ci la bind aadama bis boobu ci la yóbbu aadama àjjana bis boobu ci la génne aadama àjjana muy bis boo xamante ni mooy bis bi ko gënal ci bis yi bi mu tànnee li nga xam ne tamit moo di bis yooyu bi mu tànnee àjjuma mu bis bi ko ci gënal tànnaat na ci weer yi ak ci at mi lu ci nekk mu tànn ko bu dee ci at mi bis yi ko ci gënal wala bëccëg yi ko ci gënal fukki bëccëg la mooy bëccëg yi nekk ci weeru tabaski mooy fukki fan yi tabaski yooyu mooy bis yi ko ci gënal waaye bis ba ko ci gën a gënalaat mooy bisu arafa bis bi nga xam ne nit ñi dañuy taxaw arafa te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxajju arafa bis boobu bis bu màgg la ay ngëneel yu bare ci am waaye fukki bis yooyu gis ngeen ne bu ko nit demut màkk sax ajiwul daf ko war a woor bëccëg yooyu mooy bëccëg yi gën a tedd ci bëccëg yi bu tànnee weer wi ko ci gënal mooy weeru ramadaan mooy weeru koor mooy weer wi ko ci gënal moom i tamit tànnaat na ci weer woowu xam nga ne weeru koor yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ramadan ila ramadan kafaaratu sunnool ramadan ba ramadan day far ay bàkkaar ajjuma ba ajjuma day far ay bàkkaar ajjuma ji ñuy wax ma dellu siwaat ci ajjuma dafa yor ay ngëneel am na ca waxtu yoo xamante ni waxtu yi ñaan la
waxtu yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom ku ko ci ñaan mu may la. borom xam-xam yi nag dañ cee wuute, am na ñu ne bu imaam ji di toog ci minbar bi la waxtu woowu la ñuy def ay ñaan, ñeneen ñi ne waxtu wi ci desaat mooy waxtu tàkkusaan. bu nu jullee tàkkusaan ba timis ji bëgg a xooj ci des, daanaka li des digganteeg timis bariwul, waxtu woowu toll ci genn waxtu wala waxtu genn wàll, waxtu woowu waxtu ñaan la. yonent bi nee na waxtu woowu ci la ñuy nangu ñaan, ci la ñaanuk ajjuma nekk. lu mën a am rek ginnaaw wax nañ la béréb yi, yow bul lijjanteeti waxtu wee wala bu lijjanti ki jéem a màng ajjuma jépp rek, ajjuma jépp nga koy ñaan, jéem caa def la lépp luñ ciy wax. buñ la waxee ne weeru koor weer la woo xamante ni weeru njéggal la, weeru kii la, dàkkal weer yëpp. buñ la waxee ne la am na fukki fan yoo xamante ni mooy fukki fan yi ci gën a màgg mooy fukki fan yu mujj yi, ndax ci li tax mu màgg mooy laylatul xadar da cee nekk. buñ la waxee ne la guddi googu mooy guddi gi nga xam ne moo gën li nga xam ne moo toll ci juróom-ñett fukki at ak ñeent wala lu ko kaar wala lu ko teg, guddi googu rek moo ëpp gëneel googu ci ku dund ci loolu. yow buñ la waxee guddi yooyu mooy yi jën, jàppal ci fukki guddi yépp rek, guddi gu ne nga jàppe ko laylatul xadar. loo man ci lu baax nga def ko, loo man ci loo xamante ni aw yiw la nga fexe ba def ko, waaye guddi gi ci gën mooy guddi gi laylatul xadar, moo gën ci guddi àdduna bi. bu ko defee ni ma ko waxee woon, fukki bëccëg yi nga xam ne am na muy fukki bëccëg yi tabaski, arafa mooy bis bi ci gën, mooy bisu arafa. xam ngeen ne bis yi tamit bis yi sunu borom tànnal defal na ko ay feet, mooy bisu tabaski ak bisu korite. bis yooyu tamit bis yoo xamante ni bisi kii la. asamaan yi nga xam ne moo di asamaan yi tamit sunu borom daf cee def ngëneel. juróom-ñaari asamaan la, waaye asamaan ja ci mujj mooy ji ci gën. bu dee ci suuf si juróom-ñaari suuf la, suuf si nga xam ne moo mujj muy juróom-ñaareelu suuf mooy suuf si nga xam ne moo ci mujj. bu dee ci jullit yi alayhi salaatu jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa mooy ki ci gën. bu dee ci jullit yi ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki ci gën mooy yonent bi. ki toppaat ci xeet yi ak yonent yi sax yonent bi moo ci gën, waaye bu dee ci xeetu Muhammad ki ci gënaat mooy Seydina Abubakar, mooy ki nga xam ne mooy ki ci gënaat. kon yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xamante ni nit ki daf koo war a xam. bu ko xamee dana tax mu yokk jaamu yàllaam. bu waxtu woowu ñëwee mu xam ne waxtu wi kat ñëw na, kon waxtu ngëneel la, waxtu la woo xam bu ñëwee mën naa am balaa ñëwaat at mi dellusiwaat. bisu arafa bu ñëwee balaa ñëwaat daa dellusiwaat ca at ma ca weer ya. laylatul xadar bu ñëwee balaa ñëwaat dafa génnaat ci ramadaan ñëwaat mu nekkaat ca biir. ginnaaw bis yooyu nag day ñëw ak a dem, te jamono la, te jamono ju ci nekk bu ñëwee xamoo di nga ko fekkewaat. kon na nga nekk loolu ñuy wax ne kun ibna waxtika, na nga nekk sa doomi jamono ju jot ci jamono jooju nga jëf ci loo xamante ni buy dem dana la mën a yóbbaale aw yiw. sunu borom moo wax ne war a fax naa lakka sikraka, moo yëkkati mbiri yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yëkkati ko mu jëm kaw. bu ñu tuddee sunu borom, bu ñuy nodd faaw bu ñuy nodd tudd ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. booy dugg ci lislaam da nga tudd baati seede yi, tudd yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. sa jaamu yàlla génn guy mën a mat te boole woo ci yonante bi daanaka amul. topp boo ne damay topp yàlla faaw nga ne damay topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo yore li nga xam ne moo sunu borom du nangu mukk ngëm ak kenn wala ak njullitu kenn koo xam ne dangaa gëmul ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam ndawal yàlla la, mooy yonante bi tëj yonante yi mooy yonante bi mujj. lii nag ay mbir la yoo xamante ni mënoon na koo topp bu bari, waaye dañoo bëgg a xamle ne rek lii ay ngëneel la yoo xam ne day ñëw ci sunu jamono. te ko xool ci say at, xool ñaata la romb ci yii, ñaata laylatu xaddar moo la romb, ñaata jumaa moo la romb, ñaata kii moo la romb, xarafa moo la romb, ñaata nangam. te noonu mu lay romb rek waroon na bu la romb si sart ak yiw. looloo tax rek ñu koy fàttali sunu bopp, di ko fàttali ñeneen. xañ na fàttiwun ko wala am na ñoo xamante ni ña nga cay def la ca war, waaye du ñëpp ñooy kiyante. ndax boo gisee ñu yonante yi dafa am ñuy fàtte, ñu leen di fàttali. te fàttali nag li tax mu baax mooy nit ki boo ko fàttali ko rek mu doxalee mu daw. jumaa nag ajjuma nag gis ngeen ne ajjuma ji ñuy jëm sun borom rek xam den ko fekk wala duñ ko fekke. yi nu passé na, kon moo tax saa bu waxtu yooyu ñëwee rek nan ko jàppee muy sunu waxtu yu ngëneel. di daal benn taxaw seetlu la woon ci sunu borom
ay ngëneel yu muy def ci ay bis di ko def ci ay jamono di ko def ci ay heure di ko def ci ay béréb di ko def ci ay jamono. xam ngeen ne suuf si sépp wax naa ko Makkatul Karama mooy jàkk ji ci gën, mooy barab bi ci gënal yàlla. waaye bu dee ci yeneen kii tamit jàkk yi mooy néeg yi nga xam ne moo gënal yàlla, waaye yooyu yëpp dañoo gën a màggante. Kaaba ga moo ci gën a màgg, jàkk yonante bi gën caa màgg, boo ko toppee noonu ba ci yeneen i jàkk yu bare bari sunu borom def ngëneel yam ca def ko ci yeneen. ñu ngi ñaan yàlla defal nu jàmm te lépp lu ñuy jëf muy aw yiw, lépp lu ñuy def muy aw yiw, lépp lu ñuy def it ñu am ci ngërëmal yàlla. ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla defal nu jàmm. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.